baara man ngaa far fu la neex bu dëgg feeñagul waaye saa yu dëgg feeñee na nga jël sa loxo nga teg ko ci dëgg dossier bii la ay nit génnoon na ku ci dee da ngaa xaru bi dëgg gi feeñee laajal mi nit ñooñu ba xam ñi dee kan moo leen rey sàmmuñu sunu àq ak sunu yelleef ci biir réew mi sunu bakkani nit yi nga xam ne ñoo génn àdduna sunu njiit yi ci kaw complice lañ ci ñoom ñoo làq seeni doom yabal neer fii ñuy dal ci kaw askan bi ñuy financé ay nit boo waxee dëgg ñu menacé la di la topp ngir sàkkal la pexe wala ñu def ay pexe ba dugal la ci kaso bi jël sunu takkadeer yi ñu war a aar jal leen ci kaw askan wi maanaam doomi réew mi di xeex ak doomi réew mi ngir bëgg a sànk kenn ci doomi réew mi waral ay bakkan yu bëri di wadd ci biir réew mi sunu réew mi de bu nekkoon ni ndey ji seex la te déewul njaaxaanaay daanaa dégg ñu naan làqu doom duma doom waaye sunu réew mi day làqu doom duma ay doom bu sunu bakkan di wadd yëguloo bu sunu deret di tuuru sa yoon nekku si moo ne mën nañ mun xiif ak mar mën nañ mun rafle ak tumuranke waaye jaamu ji ngi ñu bëgg a xañ dina dakk ba faaw ndax muñ bu dul jeex baaxul ci nit ku wax ne ko doo dee. yéen ndaw ñi sigil ngeen dëgg ci kanamu réew mi waaye Ousmane Sonko sigil na képp kuy góor te sigil na bépp gor bu boot woon ci ginnaawam yoon seetal na la ci wàllu viol ñi nga xam ne ñoo bëggoon a sànk dëgg gii bëggoon a saay-saayi dëgg dañ leen a war a sanctionné waratuñ doon dara ci sunu kanam ndax ñoo bëggoon a sànk dëgg ndaw ñu taxaw temm ci tegaat dëgg ci palaasam ba mu jaral leen ñu ñàkk seen bakkan te di ci bàmmeel yéen ndaw ñu mu jaral leen ñu am ay gaañu-gaañu lépp 300 personnes mu jaral leen ñu dugg ci kaso bi yéen ndaw ñi teg ngeen xeeru dëgg bi nga xam ni dina taxaw ci Sénégal ba faaw dëgg gi tax ndaw ñu doon xeex bay ñàkk seen bakkan dëgg gi tax ndaw ñu doon xeex ba am ay gaañu-gaañu dëgg gi tax ndaw ñu doon xeex ba lépp 300 personnes nekk ci kaso bi nanu gunge dëgg googu ba dugal ko pale su ko defee ñi génn àdduna dinañ tàlli ñi nekkoon ci kaso bi seen coono dina nekk bànneex ñun ndaw ñi duñ ay politiciens tayit duñ ay yeekatu fitna waaye ay patriote lañ suñu réew bu nu gisee ñu salfaañe dëgg dinañ xeex dëgg ba tegaat dëgg ci palaasam suñu duggalee dëgg googu pale dinañ sigil Alioune Badara Ndao